Salam alaikum, man la Habib Gaye, secrétaire général des cheminots retraités. D'accord. Lu waral dajaloo bi tey fii ci gaar bi. waaw daje tey ci gaar bi mooy plan d'action boo xam ni dañ ko doon dérouler boobu ba léegi ñu koy doxal plan d'action boobu ba léegi ñu koy doxal daanaka ëpp na mat na at sax booy seet mais à chaque fois bu ñu amee ay rencontre avec autorités yi ministres yi dañuy ñaan gars yi ñu arrêté dem waxtaan ak ñoom suñu gisee bu ñu diggee ñu ñaan gars yi ni gay ministres kat dégg nañ ñu kon nañ leen arrêté plan d'action bi toog di ko def di ko ba léegi ñu koy def ba ça fait 1 mois de cela ñi ngi woon fii def assemblée générale bi ñu wooyee ministre au ministère du transport Yankhoba Diémé ñëw na fii à la gare de Thiès bii mu ñëwee jàpp sama loxo la jàpp dafa wax ni tabaski de mi ngi waaj a jot dama leen di ñaan buñ tabaskee ba noppi dinaa leen woo ñu daje pour que ñu mën a conclure rapidement affaire bi mu jeex parce que Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko jox na ko ndigal pour que mu vider dossier ñu fay leen seen i pension mu jeex ba mu ko waxee ñu demandé nit ñi toog ba léegi ñi ngi toog nit ñi nag bi ñu demee ba sonn dañ ne nañ wootuwaat plan d'action bi dañ koy continuer waat looloo war a tey jii ñu ñëwaat fii ci plan d'action looloo ko indiwaat ñu ñëwaat fii tey toog arrêté saxaar yi ni benn train mine du fi jaar gis ngeen gaay basang yaa ngi ne ci kaw raay bi la gaay tëddoon ci kaw raay bi la gaay tëdd ni nañu rey nañu train yi doo rey ni train di fi jaar fii ni toog moo tax gis nga train bi seen ginnaaw ngeen dégg réer bi benn train boo xamante ni du daw fii na ñuy toog basang ya ca jàkkee daal indi nañ ko fi lal ko fii ci raay bi fas yéene julli fii ci raay bi incha allah. Mais Ali Diallo Sow, président de l'entente des extemporaires de la régie des chemins de fer du Sénégal. Et qu'est-ce qui est à l'origine de ce rassemblement? À l'origine de ce rassemblement, c'est une continuité de notre plan d'action qui a été suspendu il y a presque 1 mois et quelques pour recevoir des informations venant de l'autorité. Mais ça n'a pas été fait, c'est la raison pour laquelle nous sommes revenus à la gare. C'est pour exactement dire à l'autorité de nous écouter. Parce que c'est des anciens qui réclament leur dû. Nous ne réclamons pas d'augmentation de salaire, nous ne réclamons pas des avancements, c'était des cotisations déjà cotisées par les travailleurs et que l'État n'a pas versé au niveau de l'IPRES. Donc, pour l'État et pour l'IPRES, nous demandons à ce qu'on nous rencontre le plus rapidement possible pour faire finir ce problème, parce qu'on en a marre. Le contenu du plan d'action, c'est-à-dire de rester ici, le plan d'action, c'est ça le mot d'ordre, de rester ici jusqu'à avoir quelque chose de clair de la part de l'autorité venant de l'autorité vers nous. C'est-à-dire de façon concrète, de payer les ans, parce qu'on ne peut plus attendre. Parce qu'on a donné les Wolof de wax IDE, mais defal nañ ko état bi c'est-à-dire waa bu yàgg depuis bi ñu ñëwee au niveau depuis leur arrivée au pouvoir, on a attendu. C'est des revendications légitimes, c'est pour des vieillards aussi. Tout le monde, nous savons que les maisons là sont entretenues par les pères de famille, les retraités, et que on ne peut, et ces retraites là traînent des pathologies. Vous savez, ces derniers temps, on a enregistré beaucoup de pertes. C'est des anciens. Il faut que l'État fasse violence, comme le Premier ministre l'avait dit lors de son passage à Thiès, pour que ce problème-là soit vidé. Mais c'est des anciens. Vous parlez de dû, l'ardoise s'élève à combien? Depuis à 5 milliards 200 millions, c'est plus même. Parce que c'était arrêté depuis 2022 et jusqu'à présent, on court derrière. Nous interpellons aussi le secrétaire général Mody Guiro, parce que nous sommes des membres à la CNTS, l'association est affiliée à la CNTS, donc on ne peut pas ne pas l'interpeller pour qu'il, n'est-ce pas, qu'il prenne position sur ce problème-là dévié. Plus de 5 milliards pour combien de personnes? Pour 800 et quelques extemporaires travailleurs. Ça ne peut pas continuer. Le Premier ministre, lors de son passage, il avait dit qu'un État responsable ne doit pas accepter ça. C'était l'octobre dernier. Ça fait 1 an. Il avait donné l'instruction à monsieur le ministre des Finances. Le ministre des Finances, il connaît le dossier parce qu'il était ministre du budget avec l'ex-régime du président Macky Sall.
Donc il connaît, mais ils n'ont qu'à payer ces anciens. C'est des vieillards. Affaire bi mag du kenn du ko dencal dañ koy jox kenn du ko dencal dañ koy jox te mag ñi c'est des travailleurs. On a beaucoup cotisé à l'IPRES. Quelle est la suite à donner à cette communication? Qu'est-ce que vous attendez? Non, nous attendons la réaction des autorités et rapidement. On est là, on les écoute. On est là à la gare, on les écoute. Voilà, on attend que leur réaction. Comment ça, non, il n'y aura pas de passage au niveau de la gare. Parce que nous, c'est tout simplement ça, c'est le seul moyen qu'on a. Il n'y aura pas de circulation des trains miniers parce qu'il n'y a pas de train de voyageurs. Il n'y aura pas de circulation, Inch'Allah. L'État n'a qu'à réagir pour qu'on fasse une réunion tripartite avec l'IPRES, l'État et nous pour vider ce problème parce que ay mag aussi mënuñu continuer di def lii rek. waaw FRAPP ci section Thiès-am ñu ngi accompagner cheminots yi bu yàgg depuis ay at coordonnateur FRAPP Thiès Omar Ba cheminots yëpp fii xam nañ ko mu ngi woon ci tànk yi di leen taxaw bugul feeñ nag mu ngi nele moom bu ñu ñëwee affaire yi ñu ngi doon avancer ñun ñu ngi ko doon suivre octobre bu fi premier ministre ñëwee def déclaration ñu jàpp ne affaire yi dina mën a avancer bu ñu ñëwee ñu ne ñu déclaration premier ministre ak léegi def na at dara yënguwul ñu ne ñu tey ñun dañoo bëgg mobiliser fii ci gare bi moo tax ñun ñu ñëw tey ci gare bi ànd ak ñoom toog fii bloqué train bi ak train yëpp yu fi war a ñëw ànd ak cheminots yi tey FRAPP dafay taxaw ak cheminots yi bu fi cheminots yi jugul FRAPP du fi jóge te gëm naa ne problème bi bu ñu ko saafara wala bu ñu tegul dara lu dëgër suñu loxo tey cheminots yi duñ fi jóge FRAPP du fi jóge yéen ñii waroo leen fi jóge. li ñu nekk daal cause noble la. waaw yéen ñi sax ci li ngeen def nii lu noble la maa ngi leen di ñaan sax ngeen bañ fee jógee yéen tamit tant que cheminots yi jógee wuñ. waaw ardoise comme ni ko waxee parce que chaque mois day yokk moo tax ñun duñ ci bëgguñu juum ci ay chiffres ce qui est l'essence teg na chaque weer wu ne day teg ndax weer bu la waree fay ñu la weer woowu day dikkaat duggaat ci day yokk donc moo tax ñu ni li ñu demandé mooy état IPRES ak ñun les cheminots ñu toog régler affaire bi mu jeex def benn protocole d'accord tant que protocole d'accord bi amul fii duñ fi jóge incha allah nan def protocole d'accord ñu wax nii ni liggéey avec l'IPRES vérifier affaire yi ñu fay nit ñi ñu dem tant que loolu amul ñun fii na ñuy toog. oui préfet ñëw na fi nag léegi directeur général ñëw na fi gërëm nañ leen sant nañ leen dalal nañ leen mais wax nañ leen ñun les responsables mënaguñoo jël benn décision dañuy réunion léegi. te décision bi gars yi ba muy dini ñëw fii di def point de presse bi nit ñi ku nekk lay xëcc mayewuñu nan ñu woo nan leen woo yéen na IPRES toog ngeen toog état bi toog ngeen rek la affaire bi mu jeex situation bi daal loolu la moo tax ñu arrêté saxaar yi incha allah. ginnaaw doyen li ñu wax en tant que secrétaire général lan nga ci mën a. waaw li ñuy wax rek mooy comme ni ngeen ko gisee danoo ñëw tey pour jàpp ci lii nga xam ni dañu jàpp ni lu ñu intéressé la muy dossier IPRES bi nga xam ni. gannaaw ba nga xamee ni phase de mutation yu bari dafa am ci chemin de fer dafi bàyyi benn passif bu intéressé IPRES passif boobu nag état dafa am lum ci dige woon te yi kilifa yi ci wax yëpp duma ci dikkaat le président Ali Diallo rappelé na ko premier ministre ak autorité yëpp wax nañ ci ñun nag dafa am loo xam ni ñaari weer ci ginnaaw danoo ko teewe woon muy seen dernière assemblée générale amoon luñ leen ñaanoon pour accomplir des démarches toutes ces démarches là tey def nañ ko seede nañ ni def nañ ko gouvernement bi saisir nañ ko saisir le dialogue social saisir l'Assemblée nationale par le député honorable Dia donc mais ba tey jii ñuy wax ak yéen amul benn retour amul benn njeexital boo xam ni yooyu ñu artu woon def na ko ci ñoom wax nag suñu waxee ba sonn jurul dara dafay jur rek lii nga xam ni moom ngeen constaté tey muy li nga xam ni mooy taxawaay te loolu nag lu waroon a mën a ñàkk la ci ay magi jëmm yu liggéey ba retraité laajuñu lu dul seen àq ak seen yelleef ñu leen di dawloo ak di leen di fooye te lii nag su dakkul ci réew mi man day damay wax ni loolu ñuy wax jubal jubbanti sama xel da ci tey lu gën a nekk jubal que lijjanti dossier wu ñu liggéey ba retraité di laaj lan leen daggoon ci seeni salaire waroon ko versé te versé wuñ ko donc ñu ni réew moomu dañuy jubal jubbanti te mën a seetaan lu ni mel loolu dina ma jaaxal te dina ma tiitloo donc ndax damay interpeller waat le président de la république
di interpeller le ministre di interpeller le ministre bi nga xam ni ci leen dépendre muy le MITA di leen wax ni nañu jàpp ay loxo parce que tey voilà toute une économie qui reste bloquée tey benn circulation gis ngeen saxaar gi taxaw ci gaar bi ak benn du fi jàll tant que dossier bi ñoom amuñu lu nu téye ci seen loxo lu leen mën a dalal seenum xel. État IPRES ak ñoom acteurs yi nan leen woo ci table ñu toog pour wut saafara ci li nga xam ni directeur wax na nee na leen am na ay évolution mais dama jàpp ni dafa am loo xam ni bu fa mbir tolloo waaw ndeyu mbili gi mooy ñëw rassurer teg document yi nga xam ni ñoo évoluer fi mu toll processus bi mu wax leen fi mu toll bu jaree ñu def protocole d'accord comme ñoom ni ñu ko waxee ñu def ko parce que man mii dama jiite mbooloo te mbooloo day am fu mu toll du waxi kese moo leen di yor boo ci dëkkee sax dañ lay jàppee comme quelqu'un qui les gère wala nga complice wala nga corrompu face à cette situation et que loolu ñun mënuñoo taxaw di ko seetaan ñu koy taxer le président Ali parce que gis nañ sacrifice yi mu def yëpp pour vouloir apaiser face à cette situation mais nag malheureusement rendre luñ ko la tâche facile ba tey ji il est dos au mur et il est obligé de réagir donc nag ñoo ngi koy wax autorités yëpp di leen wax ni ils n'ont pas seulement affaire avec les ex-temporaires ou les retraités mais nous qui sommes en activité aussi nous sommes debout à leur côté pour que fekk solution amul fii kenn dootu fi jóge bu soobee yàlla. waaw je suis Souleymane Gueye délégué général du FRAPP Front pour une révolution anti-impérialiste populaire panafricaine. Apparemment, vous êtes venu prêter main forte aux ex-temporaires des chemins de fer. Oui, le FRAPP accompagne les ex-cheminots via sa section de Thiès, donc avec le doyen Omar Ba, qui les accompagne, qui est aussi un ex-cheminot, qui les accompagne depuis des années, depuis au moins 4 ans, dans ce combat-là pour qu'ils puissent percevoir leur pension de retraite et que l'État puisse régler ce passif-là. Donc on les accompagne depuis lors et avec les nouvelles autorités, on a continué cet accompagnement avec une réunion qui a été tenue et même avec la section de FRAPP Thiès et les cheminots ici. Réunion à laquelle nous avons décidé de nous mobiliser aujourd'hui ce matin. C'est pour ça que les camarades du FRAPP de Thiès et de Dakar sont venus ce matin ici depuis 8 heures pour accompagner les cheminots et bloquer le chemin de fer. Accompagner comment? Sur quel levier appuyer pour vraiment? Oui, vraiment la portée du FRAPP dans cette action, c'était une action qui était discutée par les cheminots et aujourd'hui l'accompagnement du FRAPP c'est de pousser cette action pour qu'elle ait une portée médiatique et institutionnelle encore plus forte. Aujourd'hui, quand une organisation comme le FRAPP s'engage à côté de la population et des travailleurs, c'est pour les renforcer en termes de communication, en termes de puissance institutionnelle. Aujourd'hui, tout à l'heure, on va participer aussi à la réunion pour pouvoir définir les stratégies de lutte ensemble avec les cheminots, parce que aussi le FRAPP est vraiment... Nous sommes les héritiers d'Ibrahima Sarr et Ibrahima Sarr est un cheminot. Et aujourd'hui, nous ne pouvons pas ne pas être à côté des cheminots ici à Thiès. Donc nous sommes mobilisés jusqu'à ce que si les cheminots décident de rester ici pendant 50 ans, nous allons nous poser ici pendant 50 ans avec eux. Nous les accompagnerons et tout ce qu'ils décideront, nous allons les accompagner à fond jusqu'à ce que l'État règle ce passif.